moo gën a la jëriñ Modou al Oustaz. ñu sama bopp di am contentement bu baax a baax a baax teew fii pour waxtaan ak yéen tubaab bi wax la répétition est pédagogique daanaka li ñu bëgg a wax yëpp li fi jaar wax nañ ko d'abord dañuy féliciter suñu kii du chef bi ñu doon football boobu dina jaaral ci sport lépp lu war ni liggéey la dañu investir ci sport moo tax football macha allah jéego yu muy def ku nekk gis nañu Sénégal ren jël nañ ci gars yi dañuy wax 5 rek mais am na yeneen ak yeneen yi nga xam ne vraiment di leen féliciter bu baax di wax équipe bi daal ci jàmm yàlla sport bi mu ngi avancé bu baax a baax loolu nag moom lañ bëgg ci làmb yi donc gis nañ ci yeewu mu am comme bi ñuy wax alors dem nañ pare président su baax ñu ñëw suñu doléance yi yuñ ci wax d'abord yu bari ñu avancé parce que man président bi la woo na ko kii ñu wax ministre dafa ñëw pour ñu teg def benn kii pour taxawal ngir pour def mutuelle de santé déjà boobu defe naa taxaw na léegi mu des ci accès logements sociaux yi dañu ci am yaakaar bu baax a baax comme lu mu wax emploi des jeunes yi tamit gis nañ ni président moo ciy def jéego bu baax a baax Sénégal ñun sport la ñu am yàlla ci la ñu natt ku jàppale sport ñun nga jàpp suñu rakk nga jàppale parce que tey yi ñuy wax yëpp li ci bénéficié wu mën nañ ni sax ñun suñuy rakk la suñuy jarbaat parce que ñun ñii tey xam nga ku ci nekk yàlla xaw na la dimbali moom feebaree sax wax ñàkkul foo fajoo wala ñàkkul loo fajoo tey sax wax ku ci nekk yàlla dimbali loolu lu mu ndaw la am nga kër wax nga koo dugal say waajur ba tax na accès même accès logement yi du sax ñun ñoo ciy bénéficié wu suñu rakk yi te dañ ne kenn warul mujjee puso mu réer sa loxo tey fu la mu toll nga am na noo xam ne buñ ko doxalee rek maanaam dañu mujjee puso mu réer te warul demee noonu vraiment di santaat encore yàlla bu baax di comme yow ma wax tamit àdduna kuy woote lu jàmm rek daa fekk nga am jàmm ñu ñàkk jàmm mbay ku nekk xam valeur jàmm ba tax na am na lu Sénégal li nga xam ne mu ngi raam ci ñàkk la jëm te bu amee kër bëgg aw jóge yàlla bu mu ko jëm nag kenn ñaanu parce que ñun Sénégal la ñu dëkkee suñu famille la ñuy nekk suñu njaboot la ñu nekk tey bu jàmm amul toogaay bii du am di toog bay yaatal ba tax na loolu jàmm bu gën ñu ngi ñaar encore ndaw yi jeunes yi ñu bàyyi seen xel na li nga xam ne li may wax chaque fois yàlla moom moo ñu kenn joxe wu te contre nguur sax day bokk ci wet yi dogal suñu borom nit nag mën nga bañ a ànd ak moom ci ay liggéeyam ak yooyu noonu mais yàlla moom kenn joxe wu kenn moom am ba tax na ñu bàyyiwaat xel xam bàyyi violence bi ci Sénégal tey ñëpp pay terrain lañ ko xamee investisseurs yi ñëw fii di investir parce que stabilité dëkk bi moo tax bu ñeneen di ñëw di wax pay terrain parce que jàmm Sénégal tey jàmm jooju la fi ñëpp xam ba pare dafa am lu leneen lu nekk ci ginnaaw gis nañ dëkk yu bari mu am ci Afrique yi lu fa xew après muy yaakaar yeneen ak yeneen tey nit ñi noonu Sénégal yu bari ñoo entouré di xaar rek ba dara xew dugg ci caxatee suñu yëpp loolu nag ni ñu nekk ci dëkk bi ñoo ko war a jëkk a bàyyi muy taxaw ci jàmm ku ci nekk am na droit far fu la neex am na ko gars yi waxee ku ci nekk am na droit far fu la neex ñun ay nit lañ ñëpp nekk Sénégal nekk ay nit yu bari nekk ay jullit daanaka boo ku nekk am kuréel boobu li ñuy jaamoo yàlla mais diine ku ci mën a am wuute bu mu mën a politique politique yëpp ak doole dafay jeex mun ñu fexe ba kenn faral ñëpp faaw ñuy farfee ñuy farfale mais tamit ku nekk da nangul moroomam position bi doone fii laa bokk rek keneen ku bokk fële dama koy xas dama koy saaga wala loolu xamee ko Sénégal dëgg la te loolu du démocratie dañuy wax Sénégal fii démocratie la te démocratie mooy ku nekk far fi nga far am nag loo layalee fi nga far mais du dama far fële kee far fële lu mu wax du noonu même lu mu baax lu mu wax lu mu kii du dëgg loolu nag moom dañ koy ñaaw rafetlu ci dëgg vraiment di remercier encore presse bi di ñaanal président
naan yi mu naan yàlla dimbali ko ba mu mottali ko. parce que amiin bu yéene yeggee Sénégal yëpp nekk ci jàmm. amiin Sénégal la ñu ay Sénégalais ay citoyen la. amiin vraiment ñu ngi wax yàlla na jàmm mu yàgg Sénégal bëgg-bëgg yi ñu bëgg ñu ñëpp yàlla dimbali mën koo matale incha allah.